أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين وإنه لتذكرة للمتقين وإنه لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربي اسر لي صدري ويسر لي أمره وأحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا كل ما جئنا وذكرنا كل ما نسينا. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. مشاهدونا الكرام والمشاهدات المستمعون والمستمعات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. sang yu baax yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci koor gi ak ci tafsir bi di ndokkeel bu baax ñi nga xam ne ñooñ lañu bokkal jotaay bi di leen jox seeni wàccuwaay bu baax a baax di ci jiital imam Souleymane Cissé ci jàng yu neex yi nga xam ne moom lañu doon jàngal alxuraan yu tedd ji yi woowu yal nañu ko yàlla boole defal su ko defee fa tabaarakalla ñu ngi ndokkeelit imaam Asan Kan ci naafila yi nga xam ne mu ngi koy wàccee ci groupe bi yal na yàlla fay ko te def lépp muy yiw nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne ñi ngi ñuy déglu góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi ñi sori ak ñi jege ñi nekk ci biir réew mi ak ñi ci biti réew ñi ngi nuyu ñëpp ñi ñuy seetaan ak ñi ñuy déglu di leen ziyaara di leen ndokkeel bu baax ci koor gi nga xam ne fa tabarakallahu ñoo ngi ci yal nañ ko mottali ak jàmm waaye di leen ndokkeel timit ci seen tafsirul Qur'an bi nga xam ne ñi ngi ko ànd ak yéen yal na yàlla mottalil ñu ko ci tawféex ak yiw barke ak sutura ak xéewal bi jaayi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu mel ni ba léegi ñoo ngi ci suratul Haqqa suratul Aqatu
yow mi nga xam ne yaay ànd ak ñun te yore téere ñu ngi ci fanweeru aaya ak juróom suñ borom bu mag bi subhanahu wa taala di wax ak yéeféer yi bu leen dugalee ëllëg ca mbugal ma muy nettali mbir ya foofe nu mel ginnaaw bi nga xamee ne dugal na leen ca safara jiñ doon weddi mu ne fa laysa lahu moom kooku nga xam ne def na ñaawteef di tuubu dellu ci boroomam ba yowmal qiyaam yàlla dugal ko safara kooko lay wax ne fa laysa lahu deddi ko ñeel al yawma tey hauna fii xamimun xarit tey du fi am tey benn xarit boobu dana ko jàppale ci biir safara wala taamun du caagena aw ñamit nag woo xam ne dina ko fi mën a lekk ngir mu mën a dalal dara ci moom ak seral ay organam illa min xislilin lu dul dëttu wànjar daal moo fa am juy bax bu ñu xiifee moom la ñuy lekk moom la ñuy naan dëttu wànjar jooje muy bax di bëttaat buutit yi di bëttaat mbaq gi di bëtt biir bi di génn ndax tàngoor yal nañ ci yàlla musal dëttu wànjar jooja nekk mu ne laa yaxkuluhu du ko lekk foofu illal xaati'uuna lu dul way mbugaloo ya ñuy mbugal ñooñu ñoo koy lekk yàlla ne kon nekk falaa uqsimu duma giñ sax bi maa ca la nga xam ne tubsiruuna xam ngeen ko wama ak la nga xam ne laa tubsiruuna xamu leen ko jarul may giñ sax ci li ngeen xam ak li ngeen xamut yàlla lu muy géñ mu ne innahu naka alquran ji ngeen weddi la qawlu rasulin waxi ab yonente la géñ naa ne waxi ab yonente la karimin bay aji tedd waxu yonente bu tedd la te maa ko yónni jox ko ko wa maa huwa déet moom yonent bi wala boog wa maa huwa déet moom bi qawli alquran bi qawli saa'irin muy waxi woykat du waxi ab woykat de waxi yàlla la mu jox ko ab yonentaam yonent bi di ko wax waaye day xalilan lu tuuti maa mooy la nga xam ne tu'minuuna di ngeen ko gëm lu ndaw ngeen ciy gëm wala bi qawli kaa'inin du waxi jabarkatit nag nekkul waxi benn kaa'ina boo xam ne ab jabarkat la ab buxaaba la buy ñëw rek di wax lu ko neex déedéet waaye yéen day xalilan lu tuuti maa mooy la nga xam ne taskuruna di ngeen ko waaru aleykum salaam lu tuuti ngeen di waaru salaam tanzilun wàccee na ko min rabbil alamin mu bàyyeekoo ci borom mindeefi xanaa bon lim ci jublu mooy tanzilu wàccee na ko moom alquran ndax waxoon na la ne innahu la qawlu rasulin karim innahu la qawlu rasulin karim innahu jooju alquran la moo tax tanzilun min rabbil alamin dafa ñëw atif ci innahu dafa atif ci moom yi gaa yi jàng grammaire xam nañ lan mooy atif alquran jooju lay wax ni mu waxoon la waxu ab yonente la tanzilun mbir muy luñ wàccee nag min rabbil alamin mu bàyyi ko ci borom mindeef yi moo ko jox yonente bi mu di ko waxe kon alquran waxu yàlla la du waxu mindeef gaa ñi nag loolu lañ doon bañ naan yonent bi daal moo koy kereel boppam rek di wëy ay wëyam rek di wax di jommal gaa yi ñi naan asatirul awwalin moom daal léebi mag ñu njëkk ña la fi for rek di ko nettali mu ne nag walaw ta xawwala bu doon waxlu fekkoon yonent bi day waxlu rek yàllaay wax de tontu gaay mu ne fekkoon yonent bi walaw ta xawwala fekkoon day waxlu rek
alayna ci ñun yàlla baadal aqaawili ci yenn ci wax yi fekkoon yonent bi mooy toog rek di kere ay waxam di ñu ko jiiñ di ñu ko naan ñun yàlla ñoo ko wax muy kere ay waxam yàlla ne bu loolu amoon la axas naawu kon danañ ko jàpp kon la axas naawu kon danañu jàpp la axas naa danañu jàpp minhu ci yonent bi bil yamini ca ngéñ ja su ma laqatax naa topp nu dagg minhu ci moom alwatiina buumi xol ya mu ne kon ñun ñooy njëkk a dagg suñu kóllëre ak moom ñoo koy njëkk a dagg fekkoon dafay wax du ñu sosal konoon ñun ñooy njëkk a yàq ab xolam génne ci imaan daggu sukk bakkanam waaye lii muy wax du bànneexu bakkanam ñun ñoo ko wax loo te bu fekkoon ne moom dafay wax lu rek di ñu ko sosal kon day bu ñu ko jàppee ba dal ci koom fama minkum amul ci yéen min ahadin kenn koo xam ne xaaji siina dana way xettali anhu ci moom kon amul kenn ci yéen koo xam ne dina ko mën a défendre ba duñu dal ci kawam bu fekkoon daf ñuy sosal waaye wa innahu naka yonente boobu la tazkiratun aji waar la ak waar la lil muttaqina ñeel way ragal yàlla yi waaye Muhammad moom waaraatekat la rek bu ñu yónni mu ñëw di waare wa inna naka ñun nekk la naalamu danañu xam anna minkum ndax nekk na ci yéen mukazzibiina di way weddi waaw ñun ñoo ko yónni muy waare googu muy waare nag ci la ñuy xamee ndax am na ci yéen ñoo xam ne ay weddikat lañ wala ndax am na ci yéen ñoo xam ne danañu gëm waaye loolu day la muy jural yéeféer yi mooy rek toroxte ndax wa innahu naka moom la xas weddi googu ñuy weddi day la xasaratun ak toroxte la xasaratun ak perte nga la alal kaafirina waral yéeféer yi wa innahu naka dee la xaqul yaqiini mooy dëgg gu wér gi mooy dëgg gi nga xam ne nag moo wér kéng nag waaw ñépp ko xam moom dee te muy dëgg nag waaw ku ko xas ba def jooyaak bérangoog yërëmtaloog lu mu ci manti doon it xam nañ ne ginnaaw am na moom tàqalikoo rek dee mooy dëgg gu wér gi innahu la aqul yaqin ku ko ci man di def daal balaa sa njaboota tàggalikoo ak yi balaa sa njaboota am jàmm dañoo tàqalikoo ak yow waaw ak luñ la bëgg nag ak luñ la fonk balaa nuy am jàmm rek dañoo tàqalikoo ak yow fii ak defuguñ ko duñu am jàmm bañ nañ ko ba ku yëg si sax wala nga woote téléphone dégg naa nangam a xew di ñu ne waaw diw day moom nangam la yàlla mujjee dogal nga ne awaa léegi nag lu ñuy def lu ñu wax léegi rob bi la ñuy njëkk xalaat mooy première position mooy denc ba mooy première po kuy wax daanaa lu ñu wax su ko defee ñu ne dañ ne de suba ba mbokk yi dajeeg yooyu nga gis ci ñu yàkkamti ñoo xam ne sax ñoom te seen yoon nekku ci nag waaye danaan mënuñ ko woon def tey rek mën nañ ko yóbbu rek benn yoon léegi rek waaw yow ñoo xam ne ba ñuy def laajul la ba ñuy waxtaan woowuñu la buñ la waxee nangam la ñuy def te nga ànd ci rek bañ a pesal li nekk ci yow jaru ko damay faral di wax ne nit dafa ñàkk a maanu dafay ñàkk a maanu toujours di dugg li yoonam nekkut di wax liñ ko laajul waaye ñoo xam ne ba ñuy wax laajul la woowuñ la ba ñu waxee ba pare waxuñ la ndax liñ wax baax na yow loo ci contesté léegi di wax naan waru yoon wax léegi ñi lañ waroon def yow laajul la dara ba ñuy def laajul la bañ defee ba pare laajul la ndax baax na nga defee ne nga nekk naan mënoon nañ koo yóbbu léegi mënoon nañ koo denc léegi nangam ak sàngam ak lu ne ñu dugg ci waaw lu tax ñu koy yóbbu barab sàngam mënuñ ko woon yóbbu barab sàngam moo yow lu ci sa yoon yow boo waxee du tax ñu def li nga wax kenn laaju la neel bés sàngam lañ koy rob baax na barab sàngam lañ koy yóbbu baax na daal di ñaanal ki dem boo amee jot nga ñëw
mu jeex ka noppalu noppal sa bopp setal sa der waaw xëccoo daal ña ko moom mooy ñi nga xam ne bu ñu waxee ñu déglu leen ca su ko defee nag nga gis ndeysaan mbokk yi daal di jóg ne kër ba denc ko nag wàqee suuf si ba mu ko dugal ko ci biir suul daal di wane ginnaaw suñ ñëwee ne daal di noppalu nag léegi ñu ngi door a am ak dal nag parce que waxu yàlla la moo tax mënuñu koo ñàkk def buñ ko defut duñ am jàmm waaw summa amaatu fa aqbaru yax na yàlla ne su ma ko reyee rek suul leen ko moo tax bu ko reyee fii suuluñ ko duñ am jàmm waaye xam nga ne neexul ci xol way jur muy baay wala yaay nga wàqi suuf ba mu xóot nga suul ko ci jóg taxaw nag wan ko ginnaaw dellu si ñëw toog nag mu wóor la ne dootoo ko gisati xam nga loolu neexul waaw woo dëkk bi yëpp ñu ñëw teew nga ne kaay leen suulle ma sama baay wala kaay leen suulle ma sama yaay ñëpp ñëw taxaw gas ba mu xóot dugal ko ci biir ñu jàppale la nga tëral ci biir lem ba mu jekk nga jël suuf si di delloo ci kawam ba mu muur say bët nga suul ba def ko ab jal léegi lan nga ci amati mooy demoon naa ci xabru baay ba wala demoon naa ci xabru yaay ba wala fii la ñu denc baay mbaa fii la ñu denc yaay dellu si kër gi rek toog dama ne loolu boo demaatee ba am conscience nga xam ne mbirum yàlla la loolu boo sa conscience dellu si waatee nga tranquille di wax di reetaan di nelaw di yeew di lekk di naan amoo benn problème nga xam ne loolu mbirum yàlla la waaye affaire bi lu diis la moo tax wolof di wax ay du passé bay deen fala aw ay yem bàyyi juddee waaw man nag dama ciy teg ay du passé bay deen wala ka nga dooroon deen moom buñ la fekkee nga toogit ñu ne ka nga dooroon dee sa waay ka nga dooroon dee dee na loolu it aw ay weesu ko de waaw ndeysaan moo tax mu ne wa innahu naka dee la xaqul yaqiini mooy dëgg gu wér gi ñépp xam na lu wér la waaw kon nekk fa sabbih na nga sàbbaal na nga sellal sak sàbbaal bi ismi rabbika ci sa turu boroom al azimi boroom bay aji màgg saar woowu gaañi dafa mel ni bu yokkuwut foofu la yemoon de moo tax mu ne fa laysa lahu déet di ko ñeel al yawma tey hauna fii hamimun ab xarit wala taamun du caage na ñam illa min xislilin lu dul dëttu wànjar lay doon de la yakulu déet di ko lekk idal xaati una lu dul way mbugalu ya maanaam ña ñuy mbugal fala uqsimu du ma géñ sax bi maa ci la nga xam ne tubsiru na xam ngeen ko wama laa ak la nga xam ne laa tubsiru na xamu leen ko de wama ak la nga xam ne laa tubsiru na xamu leen ko innahu naka alquran la qawlu rasulin waxi ab yonente la karimin ba aji tedd de wama wa déet moom bi qawli zairin muy waxi waykat de xalilan lu néew nag maa mooy la nga xam ne tu'minu da ngeen ko gëm de wala bi qawli kainin alquran du waxi njabarkat xalilan lu néew maa tasakkuruna ngeeni waaru de tanzilun wàccee na ko moom alquran min rabbil alamina mu bàyyi ko ci borom mi ndee fi de walaw taqawwala bu doon waxlu alayna waral nu baadal aqaawili len na ci wax yi kon day la axas naa danañ jàpp ko bili yamini ci ngéñ la minhu bàyyi minhu ci moom de su ma la xatax naa topp nu dog alwatiina buumi xolam ya minhu ci moom de waaye fama minkum
fa maa minkum amul ci yéen min ahadin kenn koo xam ne kon suñ ko jàppee aaji siina dana way xetu li anu ci moom de wa innahu nak moom yonent bi la taskiratun ak waar la lil muttaqina ñeel way ragal yàlla yi am ñu ko def alquran wa inna naka ñun dey la naalamu danañu xam ne anna minkum ndax aji nekk la ci yéen ndax am na ci yéen mukazzibina way weddi de wa innahu naka loolu day la asarat ak perte nga la alal kafirin waral yéeféer yi wa innahu naka dee nekk la xaqun mooy dëgg al yaqin yi aji bir de mooy dëgg gu wér gi kon nag yow fa sabbih na nga sabbal bismi rabbika ci tudd sa turu borom al azimi borom bay aji màgg de suratul maharij makka la wàccee bittifaaxil ulama borom xam-xam yi dëppoo nañu ne makka la wàccee am na ñeent fukki aaya ak ñeent mi ngi ci biir saar wi nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf doon waxtaan ak saaba yi aleykum salaam muy waxtaan ba yàgga mu ne man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaahu mu ne képp koo xam ne kilifaam laa na yëg ne aliyun kilifaam la bés ni ki tey képp koo xam ne kilifaam laa rek na xam ne aliyun kilifaam la bés ni ki tey wax ji daal di tas nag gaa yi di ko ŋawtee nag ku ne di ca wax sa njëgu xorom Haris ibnu Nu'man al-Fihri dal di dégg wax ji rek war gileemam mu waree gileemam dàq gileem gi ñëw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di yësal gileem gi wàcc gileem gi góor na de mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee na ko yaa Muhammad yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko digal nga ñu ngir ñu gëm yàlla seede na yàlla kenn rek la waaye yàlla moo la yónni nu d'accord ci loolu ak yow gëm nañ ko mu ne ko yemuloo ci nga digal ñu ñuy julli juróom nu gëm ko ñu d'accord ci ak yow xabbal naa umink mu ne ko nga digal nu nuy woor weeru koor nu nangul la ko wa amartana an nasuumu shahra ramadan fi kulli aamin fa qabbalnaahu mink ñu nangul la loolu mu ne ko wa an nu hajja fa qabbalnaahu mink nga digal ñu pour ñuy aj ñu nangul la ko tey nag nga olbati ko waat nekk loolu doyu la mu ne ko loolu doyu la nekk hatta faddalta aliyun alayna waaw mu ne ko loolu doyu la hatta faddalta ibnu ammika alayna loolu doyu la ba nga jël nag sa doomi bàyyi tax ji nag teg ko suñu kaw sa rakk ji afa haasa shay'un minka am min indillah mu ne ko li ma bëgg xam mooy lii ci yow la jógee say wax la wala ci yàlla la jógee yonent bi ne ko wallahi lazi la ilaha illa huwa wallahu lazi la ilaha illa huwa ma huwa illa min indillahi yonent bi ne ko géej naa ci yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom
ne lii ma wax day jógewut fenn dul ci yàlla rek la jóge ndax xam nga moom nag laa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha bu yonent bi waxee loolu rek ne fa walla aaris daal di dëddu nag daal di won ginnaaw yonent bi mer na daal di mer nag mu ne allahumma in kaana ma yaqulu muhammad haqqun famtir alayna hijaratan min as-samaa mer rek won ginnaaw yonent bi rek sànni ko loxo daal dina yow yàlla bu fekkee lii yonent bi wax lii muhammad wax dëgg la tawal suñu kaw ay xeer yu bàyyi ko asamaan léeg-léeg gaa ñi wax ko di la ngay waxal nit ba yàgg mu ne bu dee yow la yàlla tawali xeer déet nañ taw ci moom xeer rek waaye nun kay buñ taw si ñun moom na wàcc ci kawam rek waaw kii loolu la famtir alayna hijaratan waaw ala yàlla waroon wax kay waaye bëgg cee boole ñu ci des mu ne bu dee li Muhammad wax dëgg la yàlla tawal ay xeer suñ kaw moom daal ba mu waaxoo jëm ci gileem nga pour yéeg rek la yàlla yónni aw xeer wa daal di wadd ci kawam bi xeer waddee ci kawam rek daal di génne ci toogukaay ga mu yem fa moom ci bopp bi la dal rek génne ci toogukaay bi xanaa moom taw nañ ci moom aw xeer de li ëpp ci mufassiruna yi loolu la ñu joyal am na nag ñenn ñu wax ne aay bi daal Abu Jahlin moo ko tax a wax ak ñu mel ni ñoom ndax ñoom dañ doon wax naan Muhammad kañ la bés penc kañ la bés penc loolu nag lay wax ne saala woote na saa ilun aji woote ji bi azabin ci mbugal waaqihin may aji tabbi ndax moom dafa woote na bu dee loolu la na yàlla tawi xeer rek yàlla taw ci kaw dégg nga jërul nga koy firee laaj na saala woote na saa ilun aji woote ji bi azabin ci mbugal waaqihin bay aji tabbi yàlla ne mbugal lil kaafiri na ñeel yéeféer yi bu dee li ngeen wax dëgg la na yàlla nañu yàlla mbugal léegi yàlla ne mbugal mi day bu ñëwee laysa lahu déddi ko ñeel daafihun aji jañ de kenn mënu koo protéger ndax minallahi ci yàlla lay bàyyeekoo nekk yàlla mi nga xam ne zil maarij mooy boromu yéeg taxaruju nga def wala yaxaruju waaw ba tey taxaruju dana yéeg al malaikatu malaaka yi wa ruuxu ak jibril ilayhi jëm ci moom yàlla fii yawmin ci bés boo ko xam ne kaana nekk na mixdaaruhu mandaqi bés ba 50 alfa sannatin di tolloog 50 junni at seet gaa ñi bis bi doy na waar de bis boo xam ne kemam boo ko doon calculer mi ngi tolloog 50 junni at 50 000 ans 50 junni at mooy tolloog benn bésu taxawaay boobu yowmal xiyaam bésu taxawaay ba ndax tar gi muy tar yàgg gi muy yàgg ak métti gi muy métti dana waar de gaañ bés bu doy waar la bés bu métti la abi sayid al xudri nee na bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngee laaye ji na leen fii yawmin kaana miqdaaruhu 50 alfa sanna mu ne ci laa wax yonent bi na ko waaw bés boobu gudd na de yow ki yàlla yónni ma loog ñun jullit ñi su boobaa nu muy mel ci ñun yonent bi na ko wallasi nafsi bi yeddi innahu la yaxafafu anil muminina ata yakuna axafa alayhi min salatil maktubati yusalliha fi dunya
mu ne yonent bi ne ko giñ naa ci buur bi nga xam ne sama bakken mi ngi ci loxoom ne bés boobu dana woyof ci jullit ñi dana woyof ci ñoom te gaaw ci ñoom lool ba mel ni ku doon julli ci julli juróom yi génn julli gaay waaw kay loolu moom mën naa dégg loolu moom mat naa dégg nag waaw loolu mënees na koo dégg loolu dal na xel. Ibrahima Taymi nee na ma qadru zalika al yawmu ala al muminina illa qadru ma bayna zuhri wal asri mu ne bés boobu li ñu koy wax li muy gudd ci jullit ñi ñoom dafay mel ni ci ñoom diggante tàkkusaan ak tusbaar ci suñ bés yi. ok yooyu woyof na yooyu mën naa dégg mat naa dégg manis na koo dégg waaw ay diggante tàkkusaan ak tusbaar wala sax li yonente bi wax génn julli gooy julli rek diggante fi nga kàbbaree ba fi ngay sëlmale boobu koy baax na parce que xam nga lu tax mooy jullit ñi day fekk su boobaa ñoom ñu ngi ci ay xeeti xéewal xisaab bi day réglé ci ñoom te yomb su ko defee mbir yi day gaaw ci ñoom ñen affaire bi nii lañ ko doon waxee nii lañ ko doon waxee waaye su boobaa yéeféer yi ñoom day tàng ci ñoom métti lool ba tar yàgg ci ñoom lool nag moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ci xadis boo xam ne Muaas moo ko solo asrawul xaasibiina mu ne yonent bi nee na yàlla buy réglé jaam ñi diggante ñaari julli yu jege rek luy toll noonunte ci lay réglé li mu war a réglé lépp ci julli ñi noonu lay gàttee ci ñoom looloo tax yàlla tuddee boppam sariul xisaab moo gaaw ji réglé looloo tax yàlla tuddee ko boppam te xam nga manis nga koo dégg nag ndax léegi bu njëkk buñ la joxal fii rek benn par exemple benn 500,000 na la 500,000 bi séddale ko 14 personnes fii ngay nekk naan diw day jël nangam diw jël nangam après mu def nangam wala ma joxaat kii lii ma joxaat di calculer am na ñu ci gaaw lool ñoo xam ne seeni mémoire dafa baax waaw ndax ñun bañ nekkee ca daara ji di jàng am na génn góor goo xam ne xaafisul quran la woon daa mokkaloon alquran waaye bu ñu wàccee wàll kaamil nii ba pare li ñuy jox moom daal bu paayi na joxe nañ fi nangam danaan nit ñi ñaata lañ fi mu toll naan nit ñi ñaata lañ ñu ne ko nangami nit lañ mën a ku nekk am na nangam waaye gars yi dañuy jël machine yi calculer ko sonn mu ne waaye li ma wax du dañ waaye loo calcul ba sonn li mu wax rek ngay gis mujj gars yi dañoo yaakaar na sax xanaa dafa am lu koy waxal ndax ni muy gaawee ndax du fa nekk naan nangam moom danga naan ko rek joxe dañ nangam mu ne nit ñi ñaata lañ fi nga naan ko nit ñi nangam lañ la naan la ku nekk am na nangam mu des nangam wala mu jeex. léegi nag li tax nga mën a gën a gëm affaire yi mooy léegi tey par exemple boobu ma joxe woon léegi mooy 500,000 bu ñu la woon séddee ko 14 personnes machine calcul ngay jël rek machine calcul dong ngay jël daal di bind ca kaw rek 500,000 waaw daal di def diviser rek te diviser bi sax ab chiffre la rek booy bës doo fa nekk sax di ko bind benn chiffre la rek booy bës rek bës 14 ci suuf mu ne la ku nekk nangam. segam doomu aadama ko mën ci machine yi yàlla war koo mën ci jaamam ñi yàlla war koo mën ci jaam yi moo tax sarixul xisaab gaaw ni muy rek leer loo teg fasbir mu ne ko kon nekk fasbir muñal lii ñu lay wax lépp di la métital lu nekk ñu teg la ko waaye yow daal fasbir muñal rek
sabran jamilan muñ gu rafet la waaw muñal muñ gu rafet sabran ak muñ jamilan ngay aji rafet moo tax yonent bi yàlla da koo woddu ko defar da ko préparé ci lépp waaw xam nga lii ku ko alxuraan wax luñ mën di teg ci sab deret nga war koo mën a muñ moo tax mu ne ko fasbir muñal sabran muñ jamilan gu rafet innahum naka ñoom day yaraw na u gis nañ yawmal qiyaam ba'idan ne lu sori la ñoom bisu yawmal qiyaam boobu dañoo gis ne lu sori la ndax dañoo gëmul na day am xam nga loo jàpput na day am loo jàpp ne lii du am loola kay sori na ndax du mos yegg si am déet loo jàpp ne lii du am loola kay sori na ndax du mos yegg si mu ne ko waaye ñun yàlla day ñun dañoo jàpp ne lu jege la ndax li nga jàpp ne day am moom parce que yegg si na ba pare loo jàpp ne day am parce que yegg si na ba pare gis nga sa programme bi ngay waaj sa gàmm gi jàpp goo ko rek waaye bis boo ko jàppee rek yegg si na ah waaw kullu atin ati bis boo ko jàppee rek yegg si na bis boo ko jàppee rek weesu na ñëw na ba jàll ndeysaan moo tax mu ne ko innahum naka ñoom yéeféer yi yaraw na u dañ koo gis moom yawmal qiyaam ne ba'idan lu sori la waaye nun dey wa naraa u gis nañ ko xariban muy lu jege ndax ñun dañoo jàpp ne day am moo tax lu mu yàgg-yàgg rek jege si na te gaa yi mi ngi wàññeeku nag ndax boo xoolee li nga fiy tudd ci ay siècle yu jàll nga xam ne yëf yaa ngi jege si de waaw ba demee ba ñun ñi li ñu tuddee nitu mujjug jamono xam ne tabaarkàll yàlla nañu yàlla dimbale te xiir ñu ci boppam mu ne bés boobu ñuy jàpp ne lu sori la te ñun ñu jàpp ne lu jege la yow ma bés la boo xam ne takunu daa nekk asamaawu asamaan si kal muuli comme wurus wu ñu ruyal comme wurus woo xam ne dañ koo togg ba mu ruy mu ne bés boobu noonu la yëf yi di mel dara dootut amati asamaan si mel ni yaa ko jàpp rek ruyal ko def comme ndox dara dootu la muur waxoon naa fi démb ne dara dootu la féete kaw dara dootu la féete suuf penc ma soob yàlla lay denc jàmmam ñi keroog watakuunu daal di nekk aljibaalu montagne yi kal i'ani ni kem ngëndal mel ni am ngëndal daal bu dente ne da ngaa dem jannaar ya mu jàppal ne rek mooy coton boobu nga xam ne dañ koo jël tiri ko ba mu nekk comme coton bi ngi ni utiliser ñu def ko nag mu nekk nag am pax moo xam ne coton rek la feesi xam nga booy laal rek yaa ngi ci suuf mu ne noonu la montagne yi noonu lay nooyee bu dee nga xam ko ni fii ci Sénégal ñu jàpp ci àll beeg ñooñu ñi xam xatax ñi nga xam ne xam nañu xatax mais boobu boo jiyee dugub ji loolu di ci génn xatax dëgg yi nga xam ne ñoo daan defar ndaa yi dañ daan gas ay pax buñ gasee ay pax nag dugal ndaa yi ci biir def ci xatax nag ba mu daj ñu taal xatax bi noonu la ñuy lakkee ndaa yi pour mu wow xatax boobu nag bu ndaayee dañee nag xatax boobu des fa nag nga xam ne ma ngay boy ci biir te booy laal rek yaa ngi ca taal wa ndax day nooy loolu mooy am ngëndal mu ne nag montagne yi su boobaa noonu lay mel montagne yëpp ay soyoxoo loolu laal rek mu ruus wala yasalu te defut laaj foofa xamimun xarit ba xamimin ab xarit amu fa benn xarit bu fay toog yëf yi métti mu naan waa ana diw moom maa amul problème sama waay diw ana moom maa amul problème loolu amul foofu de benn xarit du laaj kenn amul benn xarit buy tal xaritam waa fii kay ngay am benn affaire du woo sa xarit téléphone sa waaye naka mu mbaa yi doon séddale am nga ci nangam yi doon joxe mbaa am nga ci
mu ne waa am naa kay wala mu ne man de amaguma mu ne nga ne ko demal barab sàngam la wala maa ngi fii jógaguma ñëwal ma lijjanti la bala may dem wala ana wàllu diw ma yóbbaale ko waaye yowmal qiyaam amul loolu xarit du fa laajte xaritam ndax yaa ngi laaj yaakaar ne sax boo ko laajtee mu far la suuxal far ku ne sa bopp ngay taal li kulli imrin minhum yawma isin sa'nun yuxni moo tax mu ne wala yasalul defut laaj xamimun xarit ba xamiman ca xarit ba yubassarunahum def na xamal leen sax ne yu waddu dana ngéeju mooy bëgg gu tar dana ngéeju al mujrimu defkatu bàkkaar ba law yaftadi buñ ko jotee woon min azabi ci mbugal yawma isin keroog bi banni ci doomam ya gaañi loolu doy na waar de wa saibati ak jabaram ja mu ne keroog yowmal xiyaam nit dafay ngéeju woon tey mu jël doomam joxe ko ca mbugal ma moom ñu baax nit dana ngéeju doon jël doomam joxe ko ca mbugal ma te moom mu mucc suñ ko waxoon rek mu ne d'accord na wala ñu ne ko ñu jël sa jabar ji dugal ko ci mbugal mi te yow nga mucc mu ne d'accord na wala ñu ne ko ñu jël sa frère bi mi nga bokk ndey ak baay dugal ko safara te yow nga mucc mu ne d'accord na yàlla ko wax de alquran la du samay wax alquran la de yubassarunahum danañu leen xamal ne ya waddu dana ngéeju al mujrimu defkatu bàkkaar ba law yaftadi donte jotee woon na ko min azabi ci mbugal yawma isin keroog bi banni ca doomam ja wa saibati wala jabaram ja soxnaam sa waaqi wala fareeram ba wa fasilatihi wala aji faccam ja allati ki nga xam ne tuxwihi def na tàpp ko ci moom mooy doom jum jur rek tax ne ma ko jural boppam wala sax wa man fil ard ñi nekk ci suuf jami'an ñëpp wala sax ñu ne la te ñoo jël kon ñi nekk ci suuf ñëpp dugal leen safara te yow nga mucc nga ne d'accord na ndax bugal mu tar wa man fil ard wala ñi nekk ci suuf jami'an ñëpp summa yun ji topp musal ko moom kon it mu ne waaw d'accord na waaye loolu dafa am kenn ku ci nekk sa jëf rek moo tax yàlla daanelee waxam ji ne kallaa déet waay innaha naka ak mujjam kay lazza mooy safara rek safara la jëm te buy dem safara nekk na saaxatan muy ku ñu ñori ku ñu summi waaw li sawaa ñeel derob yaram ba waxuma yére yi la ñuy summi de safara sa jéggi na summi yére de derub yaram ba lay ñori deru yaram bi nga xam ne mooy der bu ñuul bi wër ci kaw yaram bi der boobu la safara si di ñori jàkkaarloog yàpp bi moo tax nasaatan muy ku ñuy ñori li sawaa ñeel derub yaram waaw war naa mën a nekk ndax àddina te doon na woo ko fi àddina waaye buñ ko wooyee man muy ka nga xam ne at bara dafay joxe gannaaw wata wala te mu dummóoy daawul nangu nga waaral fii ci àddina mu lank du buuyu lislaam du wuyu daawatullahi waaye wa jama am mu dajale alalam fa awha mu wattu ko yaakaar ne sax dañ cee soxla dara yàlla ne innal insaana naka doomu aadama daal naka nit daal xuliqa bindeef nañ ko halu an muy ab tiitaakoon nit dañ koo bind mu gaaw a tiit lool ba tax lu yëngu rek mu yaakaar ne ci kawam la dal wala ci njabootam lay dal wala ci alalam lay dal yii lay sàmm di kër kay lu yëngu rek mu yaakaar ne lii ci kawam lay dal wala moom bu ci mucceet mën naa dal ci njabootam wala bu si njaboot ji mucceet mën naa dal ci alal ji te lu mu dal ci ñett yi mucculoo
moo tax mu ne isa massahu bu ko laalee asarru aw ay jasu an mu tiit nga gis ko mu tiit di kër këri fu ne mu dugg fa ku ne mu nettalil la ku ne mu dugg fa ku ne mu nettalil la waxoon naa fi barki démb ne nit yàlla da koo bindee ci wax ñun suñ lépp wax la wax rek lu ñor ak lu ñor gis nga bu fi nit daanu woon tey feebar ñi ko fekkee ku ñëw ñu nettali la nu demee ku ñëw ñu nettali la action bi ni mu demee ya ba pare après noppi nag nettali bi léegi la ban lu mu jëriñ ku ñëw nga nettali ko mbir mi ni mu demee waaw moom day da doon dugg rek waaye far nangam weñ daal ko coraxaan mu jëli saxat bopp ba di métti bopp la doon jàmbat nangam ak sàngam nettali ba affaire bi seen bi ni mu demee yëpp après nga noppi ñu changé waxtaan. gis nga ki nga nettali moom fekkewu ko de bu génnee moom it comme dajeeg nettali ko diw daa feebar nangam ak nangam la doon def nangam ko dal ak nangam rek ngay dégg moom aji feebar ji boo ñëwee di ko seet si xaw naa tane mooy bu commencé expliquer feebar bi ni mu ko dalee moom ni mu demee suñu yëpp loolu la wax rek wax yi nag wolof day wax ne soxla danga koy weer fa nga ko war a weeree waaw waaye ñëpp yëg te amul benn njëriñ moo doon nit dafa gaaw a tiit bu ko dara dalee rek mu daal di fëx ku ne mu nettali lu ne mu wax fu ne mu dugg fa waaw waaye wa isa massu bu ko laalee alxayru aw yiw manu an mu terew mu ne patt noppi wow coow li nett li bi yëpp boo xëyoon suba jaar nii rek dajeeg benn waaye mu fëgg la 5 millions ne ko maa ko barkeloo defal ma ñaan boo ñëwee patt ngay def noppi doo wax kenn dara ndax yaakaar nga ne koo ko nettali mu ñaan la ci koo ko nettali mu am ci yaakaar ñëwal géew moo tax bu la aw yiw dikkalee moom manu an nga daal di terewul nit ñi sa bopp nag waaw gars yi temps yi moom damaa dal ci xéewal moom temps yi moom faaw ma noppalu bu baax a baax waaw xam naa sax damay dem ba almadi ma luyee foofunte wala ma jënd foofu kër su ko defee ma mën a noppalu ci nit ñi seen barta bareet ci ma fi nga nekkoon ba am boo leen dimbaliwut ku leen di dimbali fi nga nekkoon ba yàlla gane la fa xéewal ngay doxu moo xanaa da ngaa wóolootu yàlla léegi lim la jox ndax boo fi toogee da koy nangu te loolu dafa bëri léegi maanaam ñoom daal jàpp nañ dafa am quartier boo xam ne daal ku am rek fa nga war a jëm fii ak demoo fa rek sax am wóor sax am leerul amoo dara loo fi mën ci am daal fii ak dëkki woo maris wala nga dëkki nu mu tuddati almadeeg yeneen yooyu day jàpp ne yow yoroo dara te pourtant fi nga nekkoon nag ba yàlla mane la jamono nag waaye toogal foofu dimbale ñi nga war a dimbale ci sa kem kàttan ndeysaan moo tax mu ne way saa massahu bu ko laalee alxayru aw yiw manuan mu daal di terewu nag mu ne loolu day am na ñoo xam ne duñ ko def nag gaañu alxuraan nee na jikko yii ma wax nag am na ñoo xam ne bokkoon ci ndax ñooñu yàlla leen a baax moo tax mu ne illal musallina lu dul jullikat yi nag gaa yi jullikat yi yàlla di wax fii nekkul ne mooy ñi këppal rek de déedéet jullikat yi julli ba yàlla di leen wax dafa am julligal ay jeexital yu mu def ci ñoom dafa am ay jikko yu mu bàyyi ci ñoom kon nag seetal bu baax yow jullit bi yow mi nga xam ne yaa ngi julli suba tusbaar takkusaan timis gee xoolal jikko yii alxuraan di la waaj a tuddal bu fekkee jikko yaa ngi ci yow nga xam ne yaa ngi julli bokk nga ci ñi yàlla di wax de
bokk nga ci ñi yàlla di wax waaye boo seetloo jikko yi ñuy wax ne nekkul ci yow nag ah loo këppal seetlul sa julli gi gaay ndax kat tanha anil fahsaa'i wal munkar tanha anil fahsaa'i wal munkar ndax nag wala dikrullahi akbar julli moo gën a màgg yëpp waaw wala dikrullahi julli akbaru moo gën a màgg lépp ba tax mu war a mën a defar lépp defar jikko yi ba lépp mujj xeebu ci yow moo tax yàlla ne illal musallina lu dul woy julli ya ñan ñooy julli mu ne allazina ñooy gaa yi nga xam ne hum ñoom day daa imuuna way sax lañu ala salaatihim ci seen julli ya amul julli këppal amul julli tey bu subaa ñu bade ñoom dañ cee sax rek lañ nekk ci nag waaw wa'bud rabbaka atta yaatiyakal yaqin jaamu sa borom rek ba dee ñëw waaye jaamu pour poos bi diis bu poos bi diisee nga arrêté waaw kii jaamu ngir sant bu ñàkk gi ñëwee nga arrêté kële nag moom daa ne ca sànc ba di ko dajale sànc ba lay dem moom bu demee ca sànc ba ma ngay liggéey nee na mënut a julli ndax daa jàpp moo ndax mosoo gis benn waay bu dem sànc far dee fa mosul am gaañ am na ba tey ku dem sànc far dee fa waa dee bi mu ñëwee xala xoolul na da ngaa jàpp de moom daa jël rek yóbbu ak action ba mu la fekkee kon julli ci lu mu la fekk ba ko dem julli ci te dellu si bàyyi ko ndax yow yaa ngi dajale naan damay bàyyi bu may àggee kër ga rek gaa yi dóor ko mu daanu waaw ndax xam nga yow duñ la dóor nga daanu ci diggante bi dañuy bàyyi ba ak kër ga dóor ko mu daanu boole lépp rek dóor ko mu daanu ndax yow wóor na la ndax balaa ngay àgg kër ga duñ la dóor nga daanu kon nag gaa yi ma Maodo ngeen nekkatee ci sànc yi ba waxtu julli bu jot nañ julli rek te continuer waaw noonu la ñi ci sànc yaag ñi ci bureau ya ñi ci atelier ya am na ci atelier yu baax yoo xam ne da ngay ñëw sax fekk ñu def fa jàkk dafa place julleekaay nële nga xam ne foofu kenn du fa toog di waxtaan kenn du fa def yenn yi bu ñu waree julli rek dañuy ñëw foofu lal basang yi jullee fa am na ñuy def noonu am na ci it nag ay kilifa yu baax it yoo xamante ne bu julli jotee ñu daal di ne apprenti yi yëpp arrêté leen ngeen julli ci waxtu bi julli jot na de ba apprenti yi tàmm ko waaye am na ci ñoo xam ne naan la waaye àggale loolu pare waay julli daa weesoogum loolu boo ko xasee def ci bopp xale bi su jàppee du bàyyi nga yeggale rek ndeysaan da nga koy gisit ci biir kër ya am na ci jigéen ñoo xam ne buñ nekkee ca waañ wa di togg fii ak togg gi parewul duñ julli ji fii ak togg gi parewul duñ ko bàyyi dem julli ji gaa ñi nag booy togg nag moo xam añ la nag ba 2 heures jot nag ak lu añ bi loo ko yàkkamti nag bàyyi ko fa nag yaa xam da ngay baaral gaa yi da ngay baaral waaw baaral mooy sóoragoo waaye teggi nga tay bi dindi nga tay bi xippi nga waaye sóoragoo nga ne naa baaral dem julli ji te ñëw moo xam da ngaa sóor boo sóoree tamit ba pare demal julli ji ñëw door a walbati wala nga walbati te dem julli ji ñëw bala nga yekk waaye yëri yi ma sol mënul julli damaa xeeñ soble damaa nangam ak sàngam de gis nañ fi kuy togg añam ba ko fa de añuñ ca waa kër ga añuñ ca kon mooy ñi nga xam ne daa imuna way sax lañu ala salaatihim ci seen julli ya ñooy ñan alquran ne wallazina ñooy gaa yi nga xam ne ñoom de fii amwaalihim nekk na ca seen alal ya xaqun aq boo xam ne pour miskin yi la maalumun muy luñ xam ñoom ci seen bopp ñoom xam nañu ne seen alal yi miskin yi dañ cee am xaq ñu di ko jël nag di leen ko jox te yàlla rek tax nag te yàlla rek tax nag waaw am na ci seen alal yi xaqun aq maalumun buñ xam li saa'ili ñeel way laaj yi di ko jox ñi nga xam ne dañuy laaj ñi leen koy jox wal mahrumi ak ñin xañ ñi nga xam ne yàlla moo leen xañ amuñu ñu yëkkati jox leen ci seen alal yi yàlla ne ñii laay wax de
ñi mooy jullikat yi de julli gaa yi feeg àggul ngay coppati sa alal di joxe rek julli gi des na de defagul ci yow ay jeexital de kenn du julli di nay. wallazina ñooy gaa yi nga xam ne yu saddiquuna dañuy dëggal bi yawmi diini ci keroog bésu pay ba dañuy dëggal keroog bésu pay ba loo leen wax rek ñoom dañuy sóoraale ëllëg yawmal qiyaam gëm nañ ko na day am bés dina jot yàlla taxaw war a fay jaam ñëpp seeni jëf. wallazina ñooy gaa yi nga xam ne hum ñoom musfiquuna way tiit lañu min azabi rabbihim ci mbugalu seen borom ba ñoom day mbugalu borom bi ëllëg dañ koy bàyyi xel dañ koo tiit waaw musfiquuna way tiit lañu min azabi rabbihim ci mbugalu seen borom ba ndax nag inna azaba rabbihim naka mbugalu seen borom boobu xayru maamumin duul lu ñuy wóolu ñoom duñ ko wóolu mukk rek ba jàpp na rek ñoom mucc nañ ca saa su ne ñoom dañuy xam ne rek mbir yi mi ngi aju ci yàlla kon dañ gën a tiit gën a góorgóorlu gën a jaamu yàlla te gën a bàyyi ay tere sécurité amul ci de gaa yi man mucc naa ci mbugal ma loolu kenn sañu ñoom dañuy bàyyi loolu xel ñu ne yàlla di tàgg de yàlla ne wallazina ñooy ñi nga xam ne hum ñoom xaafisuuna foofu la de xaafisuuna way wattu lañu li furujihim ci seen pëy ya seen awra yi ñoom dañ koy wattu ndik dañ koy wattu ba duñ ko def fuñ ko warul def alquran dañ koy wattu mu ne illa ala azwaajihim lu dul mu jëm na ci seen soxna ya aw ma malakat wala la moomeef na ko aymaanuhum seen ndeyjoor yi wala mooy jaam yi nga xam ne ñoo leen moom ca jamono yi jaam di am nga fonk say cër ba doo ko def lu dul ci say soxna ak sa jaam ñi la xamante ne ñooñu la yàlla jox alquran nee na fa innahum naka ñooñu day xayru maalumina mooy ñu dul yett ñooñu kenn du leen yett ndax ñi ngi sàmmunteeg li ñu war a sàmmunteeg waaw ñi ngi sàmmunteeg li ñu war a sàmmunteeg kon yàlla ni mu organisé mbir yi kon ndeke gaañi alxuraan waxoon naa fi ne mooy firi alxuraan aay yi ñooy firinte kon ndeke gaa yi inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar aay bi moo ko firi julli gi mu la waxoon ne daf lay dàq ba doo def lu bon doo def lu ñaaw kon ndeke de julli ci yii la lay jëme nga mel jikko ji ku ko mel rek ba lépp lu bon te yàlla ne na ñii ñooy jullikat yi ilal musallina yaa ngi nii mu ne faman ittaqa képp ku sàkku nag wara azalika ginnaaw pëy mu bokkul ak yii dégg ngeen wax ji a sew de faman ittaqa képp ku sàkku wara azalika ginnaaw pëy mu dul sa pëy soxna yi gannaaw pëy mudul sa li nga moomal sa ndeyjoor ku sàkku yu bokkut ak yii fa ulaayika ñooñu nekk alquran ne hum ñoom al-aadduuna ñoo di way jéggi dayo waaw alquran ne na ñooña ñoo jéggi dayo mooy ñi sàkku leneen lu bokkul ak lii la yàlla tuddal te mooy say soxna ak sa jaam ñi nga moomal sa loxo ndeyjoor bi ca ba jamono yi jaam di am ku sàkku leneen lu bokkul ak lii alquran ne fa ulaayika ñoom humul aadduuna ñoo di way jéggi ya dayo allazina mu ne wallazina ñooy gaa yi nga xam ne hum ñoom li amaanaatihim seen kóllëre ya wahdihim ak seen dëhël ya ñoom day raamu na way sàmm lañ ko
lañ dëlante woon ak yàlla lañ kóllërante woon ak yàlla ñoom sàmm nañu lool ñoo ñooy jullikat yi mu ne wallazina ñooy ñi nga xam ne ñoom qaa'imuuna way taxaw lañu wallazina mooy ñi nga xam ne hum ñoom qaa'imuuna way taxaw lañu bi shahaadatihim ci seen seede ya ñoom lépp lu ñuy seede dañ cay taxaw seede ko te yàlla rek tax dañ ko seede mukk ngir bànneexu bakken wala ngir jotuk alal parloo danga koy fay mu seede la ci lu dëgg déedéet jullikat du ko def sañu ko sax jullikat yi kay mu ne wallazina hum mooy gaa yi nga xam ne ñoom qaa'imuuna way taxaw lañu bi shahaadatihim ci seenuk seede wallazina mu ne ñii nag alquran di tudd nag na ñooy jullikat yi ilal musallina mu ne ñii nag wallazina ñooy gaa yi nga xam ne hum ñoom yu xaafisuuna way wattu lañu ala salaatihim ci seen julli mu ne ku melokaan bii nag yow yaa wattu julli yaa jullee ni mu waree gaañ nu seet suñ bopp rek waaw nañ seet suñ bopp rek képp ku ci seet boppam rek gis lii nga gis ko ci sa bopp rek xamal na yaa ngi julli de ci seet sa bopp nag xam ne yii yow bokkoo ci laxasaayal rek góor lu war rek dugaat ci biir géew bi rek xool ni nga doon jullee nga rafetal ko rek génn yi ci bokkutoon yëpp ndax alxuraan nee na ñi yow jullikat yi de mu ne wallazina ñooy gaa yi nga xam ne hum ñoom ñii nii mu tudd nii ñooy gaa yi nga xam ne hum ñoom yu xaafisuuna way wattu lañu ala sala ulaa'ika ñooñu dey fii jannatin ñi ngi ci aljanna ya mukramuuna di ñu ñuy teral mu ne ñii ñoo nekk ci aljanna ya nag nekk ñoo xam ne yàlla leen teral sadaqallahu alazim wa ballaqa rasulul karim mel ni heure bi jot na waaye dafa mel ni jeex na pare de waaw dañ taxaw bon rek yal nañu yàlla defal dégg ak topp ñu toppee yal nañu nangul kon nangoo yal na ko ful dettuwaat ko suñu kaw yàlla defal ñu jàmm defal ko mbooleem jullit xay wi nga xam ne mi ngi commencé di yëngu ci àddina bi yàlla na yàlla fay ko yal na ci yàlla def ndox mu sedd yal na ci yàlla def ndox mu sedd yal na yàlla dëgëral jullit yi ay suma kaanu yal na yàlla dëgëral jullit yi ay suma kaanu yal na yàlla xettali lislaam te may ko ndam yal na yàlla xettali lislaam te may ko ndam yal na yàlla xiir ci boppam buñ ko jaamoo yal na ko nangu saafara jàngoro poos yi saafara jàngoro poset yi defal ñu fan wu gudd ak wér ci yaram ak wér ci xel defal ñu mujj gu rafet ak faatu gu yomb defal ñu njëggalam yawmal qiyaam bi jaayi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi hurmati inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin